alhamdulilah mbokk yi ñuy wax ne salaamaaleykum wa rahmatullah di jiital ci nuyoo boobu sunu sang sunu wasila Maulana Baye Cheikh Oumar Ndiour Abou Rijaalullahi sang bi ñu ngi lay jaajëfal di la jaaraamal di ndokkeel yàlla ci si jëmm ji ñaanal la yàgg yokk ak wér ci darajay sa sang bu tedd mooy Cheikh Moussa Cissé ñambaram daaru di wax ne gërëmati nañ la santati nañ la yaa ñu jëlee ci lëndëm tàbbal na ci leer yaa ñu jëlee ci ak réer andi ñu ci ak gindeeku kon gàcce ngalaama bu dul ko nag yow kon ba tey ñu ngi nekk di takk ay ndomb ñu ngi nekk di diw ay butéel ba xeeñ xun te duñu xam fu yàlla féete kon gàcce ngalaama yàlla na nga fi yàgg loolu te ànd ak wér Cheikh Moussa ne woon na li mu leen jox kenn di ko yor yàquloo ko te jëriñuwuloo ko yàquloo ko ndax boo ko yàqoon kon dooñu ko jox kon jërëjëf Ndiour yàlla na nga fi yàgg loolu te ànd ak wér di jaajëfal jàmbar islam yi toog commencé ko ci njabootu Cheikh Moussa sëñ Modou Sakhir Cissé yàlla na yàlla yàggal seen taxawaay te yàlla guddal seeni fan wéral seeni ay cër ndax wax dëgg fa yàlla seeni jëmm dafay jëriñ seeni kàddu dafay jëriñ seen jikko dafay jëriñ seeni doxalin dafay jëriñ te damay wax ne dañ leen di soxla ci suñu biir ngir ne saa bu leen gisee rek suñu xol dafay sedd daaru sori na waaye yàlla jaral leen ngeen dagg seen ittee yëpp ñëw ci bis bii dama ne du suñ jëmm ji waaye jëmmi Cheikh Moussa la ndax bu doon suñ jëmm ji képp mënuma fee indi kenn waaye ci darajaay Cheikh Moussa la fi ñëpp ñëwee ndax sëñ Babacar Seck moo daan xool ab jëmm ba yàgg mu daal di ne diw mii kenn mësu koo faale njàmbee ko faale moo tax ñu koy faale kon Cheikh Moussa képp ku mu ne ci yow buñ la faalee njàmbee tax ñu faale la kon nag jaajëfal nañ leen njaaramal na leen Seydina Omar ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax seen taxawaay rafet na seen pas-pas tam ñëpp gis nañ ko saa su ne yéen a ngi ci tànt yi saa su ne yéen a ngi ci daayira yi te dara waralu ko lu dul sàmm liggéey bi rek la kon yàlla na yàlla seen taxawaay yi di ñëw ci Cheikh Moussa Touré moom mi nga xamante ne ñun ñoo ko wóolu waaye Cheikh Moussa ko wóoloon te ba tey mu ngi ki wóolu defe naa képp ku min tànt daaro wala boog ku dégg tànt daaro wala waxtaanu daaro léeg-léeg nga daan dégg anatoma mu ngi ne mu ne ko yow mi kaddu gaa ngoog kon Cheikh Moussa ko waxloo ca ba muy dund waaye dama ko ne Cheikh Moussa moo la doon waxloo ca ba muy dund waaye Cheikh Moussa moo la waxloo tam ca ba mu làkkoo ci zaahir moo tax kon saa bu waxee jaam yi bëgg jaam yi kontaan kon nu ngi ko jaajëfal di ko jaaraamal bu baax a baax ci loolu sax ñu ñëw ci maam Demba mi nga xamante ni moo jógee daaru moom tam jàmbaaru islam ndax suñu sëriñ bii moo ñuy nettali ni ba mu ne cëpp daaru Cheikh Moussa moom la ko booleel muy maam Demba Cissé mii ak sëñ Modou kon nag yàlla na yàlla yàgg seen taxawaay yi sëriñ Seet Jaañ kenn ku ne xam ko ci njàmbaar ak bëgg Cheikh Moussa Sikarullah moom bu jógee rek ñu xam ne Baye Fall bi yëngu na barki démb dama koy seetaan plateau sama xol bi sedd Sikar si dafa jóg mu daal di jóg jaayu yëngatu ma xam ne kon wax dëgg fi yàlla li yëngul la ko yëngal moo ko ëpp doole Cheikh Moussa li ko yàlla may mooy dafa bari ay bëggkatu yàlla xam nga bëgg yomb na waaye bëgg yàlla ci boppam moo jafee te Cheikh Moussa loolu la ko yàlla jagle nag kon nag jërë ngeen jëf gàcce Galama Cissé Jaañ jërë ngeen jëfati sëñ Maxtaar Mbay ñu leen a jaaw jëfal baax a baax Alaaji Mbay kon
ñu leen jaajëfalaat baax a baax ci taxawaay yi rafet na sell na yàgg na depuis ay at te ba tey yéen a gën di bëgg Cheikh Moussa rek nag di jëw ci jàmbaar ji toog nga xamante ni kenn ko ñàkk tudd xaritu sëñ sama xarit mooy Maolana Baye Idrissa Diouf gis nga am nga fi Ndar soppee li may bëgg a wax ni waa Ndar xam nañ ko koo xamante ni sama place leen liggéeyee sa vidéo la gis mu ne ma kii kan la mooy da nga waxtaan ba li sang bi wax léegi waxtaan ba tourné ci siège bi mu ne ma waa kii kan la man kii mooy Baye Idrissa Diouf mu ne ma kii bëgg naa ko te xamu ko waxoon na ma ne bés bu ñëwee Ndar dina fi ñëw siyaar si la ci ngoon sa gis naa ko mu ne ma ana sama soppee ma ne ko sa soppee ñëw na mu ne ma bu fekkente ne aw ma ngànt ma dinaa ñëw siyaar si ko xam naa ngànt la am moo tax ñëwgul waaye nag kon ñu ngi la jotal siyaar boobu noonu ngir bëgg gi mën a bëgg ngir xaal bu tàng bi gis nga ñii amuñu seen fay li tax amuñu seen fay ñoom dañuy taxaw di waxtaan ci yàlla ba jaamu yàlla bëgg jaamu yàlla kontaan te xoolal ba ñu nekk ci leer ga tey kañ la yàgg na te boobu ba tey yox wu ñu delloo ñu ginnaaw kon nag jërë ngeen jëfati jërë ngeen jëfati jërë ngeen jëfati jërë ngeen jëfati dinaa ñëw ci Cheikh Mouhamadou Lamine Thiam mi nga xamante ni suñu borom dafa àttee ñu mu nekk baayu daara ji amul lu ñu fi dox te nekkul ci loxoom lay jaar kon dañ koy jaajëfal di ko jaaraamal bu baax a baax ci taxawaay yi lu ñu war a dox moom moo koy dox foo ñu gërëm leen sant leen bay xumma kenn ku ne xam nga dégg nga ni Baye Fall Cheikh Moussa mooy Baye Serigne xumma dimb ga jàmbaaram ji mooy sëñ Moussa xumma bàyyi ko dimb ga ak dimb ga nu mu soree mu ñu ñëw teew ci bés bi kon nag li may wax sànq rek teewaluñ ma waaye Cheikh Moussa la ñu teewal te Cheikh Moussa ku jar waaye jumal naa ko jar mais Cheikh Moussa ku jar nag kon nag jaajëfal nañ leen njaaramal leen lu baax a baax dama am samay bokk yi bàyyi ko Pambal yoo xamante ni wax dëgg fi yàlla mooy sëñ Diagne Faye mii sëriñ Ousseynou Tine ñii suñu borom àtte maanaam ñu doon ñoo xamante ni dafa am lu ñu mel ci ñun te dara waralu ko lu dul diine gi ñu yàlla boole bu ñu neexoon ñu ne ñoon fi ngay siyaaree fi nga jokk ak fi ñu jokk bokkul waaye doxee ñoon de ndax alaaji Abdou ne woon na maanaam boo ne joxe ñu ci loxo bu la nee foo bokk rek roccil sa loxo ñoom xooluñu loola ñoom la ñu xool mooy ay julti yàlla lañu te teewul ñu ànd nañu ànd bu rafet kon sëñ Ousseynou Tine jërë ngeen jëf gàcce ngalaama sëñ Diagne Faye jërë ngeen jëf yàlla ñaar barke leen baax a baax dafa am loo xamante ni sama xarit bii tam mënu ma ko ñàkk tudd mooy Cheikh Aliou Diouf ñaaxaar dama am lu ma metti sama diggante ak moom sëñ bi wallahi jàmm rek la sëñ bi loolu mooy maanaam mosuma ko woo bés te ñëwul te mosuma teew ci bésam ma ca ñaaxaar loolu damaa metti ñaanal ma yàlla ndax ma mën a teew ci bésam ma ca ñaaxaar xamatuma kañ la sëñ bi ñaanal ma sëñ bi ndax mu mën caa teew mooy li ma naqare sama diggante ak moom le 9 juin ku baax ki le 15 juin xakk saa kon bismillah sëñ bi mën nañu kon ñu dem kon jërë ngeen jëf kon gàtte ngalama waaye su ma waxee ba pare te waxuma sama waajur kon damay tooñ ndax sama waajur suñu borom dafa dogal ba yëf yi tàngee Pambal métti lool tar lool moom dafa doon am na ñoom ci liggéey bi gàddu na fa talam sox ci ay bal jamono jooju dañu ne woon sëñ bii waa dëkk bi ne sëñ bii la ñu bëgg a rey lu tax ñu bëgg koo rey parce que sëñ bi li muy wootee du diine du dëgg fekk ak yéen rek moo leen jàppoon nag ba tax na mu ne maanaam bi ñu nee kenn dugg ci dëkk bi moom sama wajur woowu dafa jël fetalam def ci ay bal ne su boobaa kon ku bëgg a agsi ci sëñ bi balaa muy agsi sëñ bi kon dinaa rey ba ñu jeex tàkk ba pare ma dem tëdd kaso sëñ bi nekk ci liberté yàlla moo ko jaraloon loola te amul fu ñuy wootee te moom teewut day dem daaru day ñëw Ndar day des Pambal fu ñu mën a wootee mu dem teew ci ndaje ya kon nag wax dëgg fi yàlla man sant naa yàlla ci li ma yàlla jox ndax am na koo xamante ni tàbb na ci waar wi te waajuram bañal na ko te xam-xam bii képp ko ko jot kan ki njëkk yéene mooy kan say bokk gind naa fi benn maire ci Ndar ba mu ko gindee ba noppi dafa jooy man ko soxna si looy jooy mu ne ma samay waajur anañu
mu ne ma làkku nañu. ma ne ko tànga tey mu ne ma dama xam ne wóor na ma ne maanaam bi ñu dem lii yóbbaale wuñ ko te man bëggoon naa ñu yóbbaale lii. ma ne ko muñal looloo tax yàlla jël la xamal la boppam pour nga dem jëli leen ma joxoñ ko fa muy jaar ba yàlla mën na ko dimbali ba ñooñu mën a bañ a wàññeeku nag. kon nag loolu sant yàlla baax a baax yàlla ñu yàlla barkeelu baax a baax sikkarkatu daaru yi boo gisee ñu leen di bëgg ci tànt sikkur la original gën di sikkar na daaru doon doxee démb ba tey jii teel a wàlla gën a aay moo tax dañ ciy bëgg ci yéen ngeen di taxawal bis bi jaam yàlla di leen dëgg ñu xam ne maanaam ñu ngi dëgg sikkur la ci tàntu daaru kon nag ndox du bàyyi yoonam jërë ngeen jëf gàcce ngalaama sant nañ leen gërëm nañ leen wallahi sant nañ leen gërëm nañ leen di gërëm tam jëmm ji toog sëñ bi mooy Cheikh Souleymane Sarr suñu borom dafa dogal Sanga Sarr ñu tuddee ko bés bi maanaam mooy guddi maam Cheikh mu ne ma sama wajur ñëpp xam nañ Baye Fall la woon boo jëlee guddi maam Cheikh tuddee ko sëñ bi xam nga ne tuddee nga ko ak Baye Fall te defe naa kenn ku ne xam na ne ku xam Sanga Sarr ku ne xam ne Baye Fall tigi moo tax jëmb sëñ bi Cheikh Souleymane Sarr xàq saay kon guddi gi dañ koo fanaane sikar ba 5 heures du matin ñu soog a wàccee ñu ne kon nañ dem nag moo tax ci laa ko wax ne Cheikh Souleymane Sarr man ne guddi maam Cheikh gi xaraamate na ci ñoon keneen di ko jël fii ci ñoon tant que ñu ngi dund fii ci Ndar moom moo ko moom tant que ñu ngi dund fii ci Ndar guddi maam Cheikh bi waa Mbuur waa kër Cheikh Abdoulaye Sarr ñoom ñoo ko moom mais guddi maam Cheikh bi ma fekkee ak ma ñàkk a fekkee ñi fi des ñoom dinañ ko doxal kon nag sama bokk yii sëñ bi ma fekkee sëñ bi na fekkee kon naa fekkee boo ko waxee naa fekkee ndax juba nga ak suñu borom sëñ bi sama bokk yii mooy sëñ Sakho Diaw mooy sëñ Moussa Wade imam Mansour Seck mi nga xamante ne moo war def xatmul Quran bi parce que dafa jàngoon kaamil sëñ Oustaz Pape Diop tam jàngoon ay kaamil ñu war def xatmu bi dañuy xaar bay waaje ñaan nag ñu doog a def xatmu bi moom imam bi moo ko def ci kàttanu yàlla ànd ak sëñ Diop ma le wuute wuñu ak ñoom ci dara nag ngir lan ngir diine ay imam lañu ay boromi xam-xam lañu waaye tam nangu nañu xam-xam bi fi nekk ñoom tam kon nag borom xam-xam yi ñi réeroo mooy ñi xamul waaye ñi xam réeree wuñu kon nag jërë ngeen jëf gàcce ngalama santaat nañ leen gërëmaat leen baax a baax a baax ah sëñ bi nag nga gërëmal ma suñu yaay Fall itam lot naa xeeb naa sama bopp ci ñoom ndax ay jàmbaar lañu lépp loo gis muy ñor ci waañ wa ñoom ñi ñoo ko jaayante góor ñi seen dërëm demu ci ñoom ñi ñëpp ñoo ko jaayante wallaay asim ñu ngi nii toog kon nag ñaanal leen yàlla ñu am yokkute bu baax a baax a baax a baax a baax ah di ñëw tam ci soxna Marème Kara Koso mooy suñu dëkkandoo boo xamante ni mu ngi fi yàlla attee moom tam ni ñu nekkee ci waar wi noonu la nekkee ci waar wi mu nekk jàmbaar ba ñëpp xam ko fi yebal délégation ba lay ñëw ñu ñëw ci bés bi kon nag sant nañ ko gërëm nañ ko baax a baax a baax waaye dafa am lu ñu doon bëgg a jëmmal ci jëmm ji toog sëñ bi mooy Cheikh Moussa Touré Cheikh Moussa Touré dañ ko boolee ren ci ñu war a sargal te dañu ne sargal koo koy def ku ne day fekk moom am na lu mu def ba tax nga di ko sargal moom nag li tax ñu kiy sargal mooy danoo yàgg toog nit ñi di weddi xam-xam bii maanaam ñu seetaan télé ñu ne maanaam seen sëriñ ba feeñ na télé déglu leen seen sëriñ ba mbaa am ñu ko déglu ba pare ñu ne mën a dey seen sëriñ bi li mu wax de dafa leer nañ bu dul benn yoon bu dul ñaar yoon ma ne kon Cheikh Moussa ni mu ko wóoloon démb ba tey noonu la ko wóolee ba tey ji nag moo tax ma ne kon dafa liggéey lu rëy ci kër Cheikh Moussa moo tax ñu ne kon moom Touré Mandé Mori danañ la jël sargal la bu ñu amoon lu ñu mën amul lu ñu la yéene wut na pour sargal la waaye li ñu am mooy xol bu sedd la ñu am ci yow ngir sa liggéey rafet na di la jaajëfal di la sargal baax a baax Pa Amadou kon xam naa
sëñ bi mu ngay jox ko sargal bi di ko sargal di ko ñaan yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. buñ ci noppee jox ko sëñ bi bare dindi kàddu bi. waaw kay ab kilifa kenn kilifaam gënu koo for ci dara gënta for kilifaam kon ci moom te kenn ku ne xam ne kilifaam mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru